asalaamaaleykum yéen mbokk jullit yi asalaamaaleykum yéen mbokk taalibe yi ci ndigalu la Cheikh Mamadou Mountakha Bassir xalifa général kullu murid bi ñëpp nag di ñaan léeg ak yeggale ak ci kilifteef sëriñ Xaadim Mbàkke xasida sëriñ Souleymane Niang xasaay jàmbaari sëriñ Touba mooy am mbégte mu tedd di leen yégal nag tey di leen woo ci ngondum xasaay nag moo xam ne mi ngi ko fa séene amal te mu jàpp ko ndiki samedi di yemook le 28 décembre 2019 ca Médina rue 33 angle 28 bés booba nag mi ngi ko jagleel sëriñ Fadilu Mbàkke borom di ndeeg saam bëggo gaaliya waaye nag ren ji ñu ne ko sëriñ Souleymane kooku tudde mu ne xanaa Cheikh Souhaïbou Mbàkke góor yàlla borom alxuraan moo bokk weer ak ngeen ngi téere alxuraan mu faf ko jogoo mépp mbiram te alxuraan moom nag la ñu ko tuddee bés ba rëy na sëriñ Souleymane nee na mu ngi ci woon ak di ko yëgal waa kër Cheikh Mamadou Mourtada mu di ci war ak mboolem njabaru sëriñ Touba gi yëpp la ko dalee ci Cheikh Mamadou Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadoul Mourtada bàyyiwul kenn fenn ak ñenn di ci woon ak mbooleem jànguru xasaayid yëpp mbooleem ñi koy yëkkati ak mbooleem ñi koy durus ak mbooleem waxtaan kër sëriñ Touba yëpp nag bàyyiwul kenn fenn ak ñenn bés ba nag bokk yi programme ba danañu ko tàmbali nag 17h danañu fa amal njàngum alxuraanul karim kàddu gu yàlla ga ak durusum xasaayid buñ ca noppee nag bokk yi programme mu njàng ma nag mooy wéy insha allahu rabbi kon nag bokk yi bis baa nga noonu le ñu ne kan nag moo ko woote ñu ne xanaa Serigne Souleymane Niang xasida jàmbari Serigne Touba ji moom nag moo ko wootee ngontum xasida moo xam ne mi ngi ko fa séene amal nag ndeki samedi di yemoog le 28 décembre 2019 ma ngi amee nag ci Médina rue 33 angle 28 Serigne Souleymane ne moo ngi ci woo ñëpp nag bàyyiwul kenn rawatina képp koo xam ne mbégum Serigne Touba Seexul Xadiim sa mbég la bés bi sa bés nan ko waaj bu kenn tardé joko njël